yaa rab baax di leen ndokkeel di leen balu àq di balu àq jëpp di ndokkeel jullit yëpp rek ci xew-xew yu tedd yi nga xam ne moom la ñu dëgmal rawatina di weeru tabaski ak bis bi ci boppam di bis bu màgg ci lislaam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu bu baax sëriñ Mbàkke Abdourahman ci jataay bi nga xam ne daaira Muxaddamatul Xidma dana koy faral di ànd ak moom muy émission gàggantiku tey jii ñu ñëwaat fii Daaru Salaam Ndaam ngir fas yéene indi ay bind yoo xam ne dañ ciy gàggantiku ci sunu wàllu diine loo xam ne danañu dimbale fii dimbale ñu tamit fa ñu jëm émission bi di am weer wu nekk ñaari yoon muy le 9 ak le 23 ci weeru tubaab bu nekk bokki jullit yi ak bokki taalibe yi di ci yónnee seeni laaj léeg-léeg ñu joxe ay bind yoo xam ne bind fiq la yoo xam ne dana mën a jariñ taalibe bi ci waxtu wu nekk kon sëriñ bi ñu jébbal la kàddu gi nga nuyoo bokki taalibe yi ak bokki jullit yi ñu jublu ci laaj yi nga xam ne moo fi rot ngir di war cee gàggante ko aouzu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam. sëriñ Abdul Ahad maa ngi lay nuyu di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi ànd ak ñun ci ëttu xam-xam bi ginnaaw bu ñu siyaaree ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha nuyu bu baax sëriñ Afee mi nga xam ne moo jiite daayiratu Muxaddamatul Xidma ak mbokk yëpp di leen ndokkeel di leen jaajëfal ci taxawaay mën nga ko waxee jamono ñu nekk bokk ci jamono ñu barkeel yi ndax ñu ngi nekk ci al ashhurul xurum weer yi nga xam ne suñu borom moo ko barkeel waxoon ne bu ñëwee boutique bu leen ci tooñ seen bopp wala tazlimu fihinna anfusakum muy weer yoo xam ne lu ci waaye doon def ci lu baax dañuy bëgg mu yokk ndax day fulu luñ ci doon moytu ci safaan dañu bëgg mu yokk kon ñu ngi ci siyaare ñëpp di ci ndokkeel ñëpp di ci baal ñëpp àq te sàkku ci ñoom ñu baal jërëjëf sëriñ bi ñu ngi lay delloo siyaar bu baax it di la ndokkeel di la ñaanal di fàttali bokk yi ne képp koo xam ne am nga laaj boo xam ne war nga koo laaj ci émission gàggantiku man nga ko yónnee ci numéro bi 78 689 28 28 78 689 28 28 sëriñ mu mel ne jub nañ bisu tabaski muy bis boo xam ne bokk na ci sunna yi nga xam ne yu feddaliku la bu ñëwee am ay mbir yoo xam ne jullit yi danañ ko ci def ngir jaamoo ko seen boroom ak sante ko ko waaye niñ koy waxee tamit ci jullit bi maanaam mu xam ne lépp loo xam ne daf koy def rek ak lu mu mën a doon rek am na lu ko ci lislaam sant la nga xam ne mooy atte ya ak la ca gën ak lam ca war a moytandiku ak li nga xam ne war na ko caa def moo tax fi mu nekk nii tey suñuy laaji gàggantiku dañ koo jëmee ci bind yoo xam ne bëgg nañ koo gàggantikoo ci tabaski ci boppam kon laaj bi nga xam ne moo ci njëkk sëriñ bi mbokk mi dafay laaj mu ne lan mooy maanaay tabaski ci boppam maanaam tabaski ak lan mooy ay ngëneelam ak yéen yitte la am ci jullit bi. jërëjëf sëriñ Abdul Ahad tabaski noonu nga ko waxee ab jullit ci boppam sax lépp lu muy dugg rek muy tabaski muy leneen war naa xam lu cay àttab yàlla ak nu ñu ko war a defee tabaski jaamu yàlla la jaamu yàlla goo xam ne tuur deret lay doon lu nga xam la mooy tabaski gàtt bi ñuy wala li ñuy tëral di ko rendi ñaare loolu la ñuy tudde am tabaski loolu nag kon lu ñuy rendi la te jublu ci jaamu yàlla ci am jamono yu ñu koy def amit sartu yu mu àndal mën nañoo wax ne loolu mooy tabaski dëgg-dëgg ngeen yu bari la am nag bokk na ci ku ko def te yàlla suñu borom rekk tax am na yiw bu baree bari woo xam ne ma ngi lay nekk wala ci yàlla dig bu ko defee loolu day firi ne kon képp koo xam ne suñu borom baaxee na la nga mën koo def boo ko defee tuyaabaa nga ci boo xam ne deret jooju ngay tuur aw yiw la ñeel la bu yowmal xiyaamee suñu borom dala ci fay lu baree bari kon buñ bëggoon a wax ngëneel lim am moom doy na rek wax li ci Ibrahima salaam wax ne waxoon na ne saa boo xamee ne nit ki
dane waaw daa wax sax ne bisu tabaski kenn def fa jenn jëf ju gënal yàlla tuural ko ci deret bisu tabaski yu baax yooyu lañ ci def dañ julli dañuy saraxe dañ jokk mbokk yu war dañ ko def waaye nee na lu islaam moo wax loolu ne maa amila ibnu aadama yawma nahri ahaba ilallahi min ihraqi dam lu ci ni ci yàlla bëggee tuur deret bëggewu ci loolu nawet wax ne it bu yomal xiyaamee li nga rey gàtt boobu nga rey day ñëw ànd ki ba jënam ak kawaram ak yooyu ak lépp dal noonu nga ci tuyaaba ja dara ci manqué noonu la ko yàlla indi wax ne deret ju ngay tuur balaa laal suuf maanaam ngërëmul mbégum yàlla nga ci masha Allah kon loolu luñ mën a doyloo wax ne kon bu ngeen ko def da ngeen ci ànd ak xel mu dal ak xol bu sedd te xam ne lu baax yàqu leen foofu leen da ngeen di jaamu yàlla ci jaamu mbir moo xam ne mën ngeen ci amee àjjana ndax mën ngeen ci am ngërëmul yàlla am solo gi nag doy na ci ak jaamu la maanaam mbir moom yàllaa ko digle yàlla moom jaam ni rek doy na wane solo te dañuy wax ne fa salli li rabbika wanhar jooju nekk ci suuratul kawsar tabaski lay julli bis boobu dikkee na nga julli ngir yàlla waaye na nga loj na nga tuur deret kon am jaamu yàlla la joo xam ne daa bokk ci li jëmmal lislaam dañuy wax sax ne ab dëkk buñ maase woon lànk nañ kenn du fi tabaski te nekk ay jullit lislaam day digle ñu jël nga naay jëflante ñoom waaw moo ngi nodd mi nga xam ne doon ay sunna la waaye bu ab dëkk maase woon ci gàntu ko dañuy digal kilifa jullit ñi na jël nga naay songu dëkk boobu ndax day jëmmal lislaam ku ñëpp maase gàntu ñu dëkk bi ab dëkk rek complot nañu daal duñ ne duñ tabaski moom jaral na sax ñu jël ngànnaay lislaam day digle ñu jël nga naay jëflante ñoom loolu wane na solo am na solo waaw am na solo daal jërëjëf sëriñ bi xam naa ñaareelu laaj bi kii def ne lan mooy àtteeb tabaski ci boppam maanaam ci góor gi ak jigéen gi lan mooy ab àtteeb ci wàllu tabaski waaw àtteeb tabaski it sunna la woon mu akkada loolu lëng ci waxe borom xam yi mooy li ñu sukkandiku ci gërëm Maalik donte sax am na ñu wax ne farata la waaye li gën a dëgër daal mooy sunna mu akkada la sunna suñ feddali waaw su dëgër la ci ku ko man ko ne koo xam ne as gor la nga man ko moo xam góor nga moo xam jigéen nga moo xam mag nga moo xam ndaw nga ab liir bu juddu woon sax doonu jëriñ masalal bàyyam bàyyi ko fi alal sunna la tabaski di ko ci tabaski ki nga xam ne dafa tàggu sago te am alal sunna la ay kilifaam tabaski kon aju tu mu doon mu kàllaf mu nekk ko doon mooy daal na am alal joo xam ne tabaski mën na cay génn man gi ki mu nekk sunna mu akkada ci moom mooy ku ko man njëg gi nga koy jënde bu mu doon loo xam ne mënoo koo ñàkk ci li aju sa dund ci at mi parce que daal loo xam ne tey ñu ne teel a tabaski waaye booba tabaski déwén lii nii doonul loo xam ne boo ko jox jëndee xarum tabaski loolu dana ñëw ci biir at mi di soxla su mënta ñàkk fajatu doo ko mën a faj ci misaal daal dañuy wax ne ki mu nekk sunna ci moom bu fekkoonte ne ku dajale nga daal li ngay dundee ci at mi dépensé yeeg bu dee fay ndox ak bu dee fay ndox bu dee fay courant ak yi nga xam ne mënta ñàkk ci sa dund yëpp bu desee lu mën di ko tabaski sunna la ci yow moo tax léeg-léegi ni ko nit ñi jàppee ku ne bëgg koo defee ak ni ñu ko digal jëm loolu dama wax dëgg woyof na moom nga xam ne da ngay am loo dundee ci at mi ba mu des njëgu tabaski nga mu doog laa war waaw kenn santu la nga leb ko bul doon xaalis boo xam ne boo ko ci defee dana am soxla bu ñëwee da nga wëndeelu ji wala nga yalwaani wala nga lebi ngir faj ko sunna ci moom kon bëri na lu nit ñi teg seen bopp loo xam ne ñoo ko tegoo waaw sunnatu ayn la it nag xanaa képp ku ko man moom jëmmu jëlee nag sunna bu ngeen bokkoon jënd kërit ku ne man ko ku ne sunna la ci moom waaye nag na fekk moom man gi mooy lii waaw man gi moom sunna la te diñ ko waxee léegi su ko ab dëkk maase woon ci gàntu ko lislaam day santaane jël nga naa jëflante ñoom jërëjëf sëriñ bi bokk bi dafay laaj mu ne bëgg naa xam ñaar yi ban moo ci gën ci tabaski maanaam nga saraxe njëg gi wala nga rey xar mi ci boppam xam nga tabaski sunna la saraxe lañ ko sol dundal sunna moo gën coobare waaye nit ki fi ne jëndum xar tabaskee ko moo gën masalan jënd xarum 500,000 wala lu ko jegee moo gën saraxe million bi tabaski ndax fii da ngay dundal sunna te léegi nag jëf la joo xam ne yaa koy coobare waaye kenn force kenn gër loo mën a joxe ci xar daal jënd xar rendil ko moo gën ko defee ba noppi nag dimbale ñeneen ñu def ko moom loolu yiw bari waaye nag bul ne man du ma tabaski li mu bëggoon a tabaski dama koy sarxee boo ko defee def nga lu ñu gën léegi nga bàyyi moo gën léegi def
jërëjëf sëriñ mbokk bi dafay laaj mu ne yan xayawaanaat maanaam yan gàtt lañ war a tabaskee ak yan ñoo ci gën. waaw tabaski bahiimatul lanaam la Alxuraan wax. mooy jur kër yi. juri kër. gàtt la. ak nag ak gëléem. gàtt mooy xar ak bëy. nag am na yenn nag yi jaamuus ak nag yi kër yi ñu xam. gëléem it am na ñaati xeet gi gëléem it benn jigéen ak yéen ñaari jigéen. waaye daal yii nii ci la ñuy tabaskee. xayawaan yu génn yii ndigal ñëwut ñu tabaskee yii nag xar a gën bu xar jàllee bëy topp nag topp ci gileem topp ci waaw nii lañ gënante loolu la wuuteeg xët yi bu ñu def ci màkk moom lu mu gën a rëy yàpp bi gën a bari moo gën fii na lu yàpp bi gën a baax moo gën xar moo rot ne moo gën ci ñu tabaskee yooyu it dañ koy séddale xarit xar mu góor mu kenn tapput moo gën bu jàllee xar mu góor muñ tàpp muñ tàpp mi sax nag bu gënee duuf muñ tàpp mooy gën nga teg ci xar mu jigéen maanaam léppi xar moo gën bëy léppi bëyit moo gën nag léppi nag it moo gën gëléem xar daal moo jiitu moom bëy topp te xar yi dañuy xool bu góor bi ñu tàpp ak bu góor bi ñu tàpp ak bu jigéen bu amul benn ci yooyu nga jàll ci bëy wala bëy wu góor wuñ tàpp teg ci bëy wu góor wuñ tàpp ak bëy wu jigéen noonu ngay dem baag ci nag wu ba ci gëléem gu jigéen moom lañ gënante lu ci waaye man rek xam ne lu muy sunna loolu defi nag ñoom ci xar lañ ko yeew duñ nangu ko tabaskee leen lu xar léeg-léeg sax xar bu ñu wutalu ko nuy mel noo xam ne kenn du sañ a génn waaye lii daal mooy yi nga xam ne fii la ko amul njëgu xar boobu mat béy moom indi ko ci kër gi boo yeexee sunna la nag maanaam fii nii tabaskeew béy moo gën tabaskee nag kon saa buñ gëmee ni ndigal la suñ nangoo ne ndigal la rek du metti ndax ki ko def day jaamu yàlla waaye toppul aada waaye buñ ko wéeree ci aada nag mooy waral yi kon noonu lañ gën a tey dara jënd benn ci yooyu tur dara ngir yàlla jërëjëf loolu mooy sifaat yi maanaam melokaan yi nga xam ne moom la xar mi war a mel daanaka junjaale nga ko sax waaw xam nga bu dee dañuy wax ne bu dee xar dañuy sart na mat at waaw loolu mooy masab Malik loolu mooy alqawlul mashhur doonte nag am na ñuy wax fukki weer am ñuy wax juróom-ñetti weer am na sax ci yeneen ngir ñuy wax juróom-benn weer waaye daal li nga xam ne moom jar na bàyyi xel te moom wuute amu ci mooy xar mi na mat at doonte benn bis la tegal maanaam xar mu juddu woon yow ma arafa daaw bu ñëwee ren bis tuuti mën na tabaski bu dee bëy at mi na tegal weer gën jaa néew bu dee nag na am ñetti at bu dee gëléem na am juróomi at loolu la ñu wax kon melokaan wu at yi dañ ci bàyyi xel na mucc ci ayib yi nga xam ne it day tax du ma tabaski bokk na ci bu mu wopp di fés yoo xam ne ku ko seen xam ne daa ndax loolu day jeexital jàpp bi bu mu doon boo xam ne day soox bu fés bu àndee ki moroom ñu raw bu mu doon bu yooy bu ëpp boo xam ne boo ko séenee boo ko rayoon doo am gares amul yokku dégg nga bu mu doon boo xam ne it dafa béjjén yi daa foq te wéragul maanaam waxuñ ne na doon ba muy béjjén de maanaam loolu xar mi am ay béjjén daa bokk ci li ñu sopp waaye du sart waaye nag bu béjjén daggoon di nàcc maanaam wéragut ñu di ko faj loolu feebar la waaye bu fekkoon te day xar moo xam ne amuti béjjén wala mosoon na ko am waaye dafa dammoon waaye fa wér na loolu baax na masha Allah kon loolu it na mucc yooyu na mucc ci genn bu dagg am xar bu genn bi bu ñu ko xaajee ñetti xaaj bu suus ba daggee mënut tabaski bu dee xar moo xam ne amul genn mënut tabaski noppi bu mu xar lu ëpp sulus xeet yooyu la ñuy limal yoo xam ne ay xeeti ayib la waaw yoo xam ne bu ci amee ko waroon laaj tamit naan bu fekkee gémmiñ gi day xeeñ wala dara ndax lu ci la bokk maanaam ndax xeeñu gémmiñ wér ak wéradi la ñu tudde baxar waaw bu mu doon boo xam ne daa def nga xam ne da nga ko gis muy dox waaye da ëmb jëm waaw yooyu yëpp ay ayib la yoo xam ne day jeexital ci ndax bopp day dugg ci biir buntu bopp rek bu bopp dal waaw baxar ci la bokk na ci mucc ngir doon ma tabaski bu mu doon boo xam ne du mënta meem mënta tabaski allahumma mooy boo xam ne dafa ëmb daa am ci jur gi yoo xam ne bu ëmbee ba toll fenn fi du man du memet waaye yi nga xam ne ñàkk a mën a meem gi du loolu lay bay jërëjëf mbokk bi dafay laaj mu ne ndax dana doy ci am tabaski ci nit ki mu jënd benn xar moo xam ne maanaa da ci yéene waale maanaa ay bokkam wala waa kër gi yëpp rey mel na xar yéene waale leen ci waaw xam nga tabaski
kii ñu wax ne la mën na ko ku ne ki ñu wax nii jullit bu ko mën bu ne sunna la ci moom def ko waaye nag yow man nga koo def defaale ñeneen waaye ci kaw yu sart yow bu fekkee sam xar mi nga yor nga xam ne ci ngay tabaski bu kii yéene waale ñeneen na ci ñetti sart yi daje ki nga kii yéene waale na doon sa mbokk waaw na am lu ngeen bokk na dëkk ci sa kër na doon koo xam yaa koy dundal ñett yi bu dajee sa xaram yi mën nga ci yéene waale nuñ mën toll ci kër gi rek doo leen doonte ñoom tabaski war sunna loon ci ñoom it boo leen ci yéene waale mu wàcc leen duñ am yàpp waaye am na yoolu tabaski masha Allah te yow sa yow la war tabaski mi ak say waajur yu ñàkk sa soxna ak say doom yu ñàkk yu amut te doon ko de waaye say rak ak say mag ak say bàjjan ak say nijaay ak ñu bàyyi ndaw ak ñooñu ne woon sa kër di say mbokk nga di leen dundal sañ nga leen a yóbbaale ci yoon bi suba ku ci amoon njëgu xar comme lu mel ne soxna tabaski ko wër borom këram moom su ko mënee sunna la ci moom su ko wàcc nag war naa si bu baax moom waaw tabaski sunna moom mbokk yi am na ci ñoo xam ne moom dañuy jàpp ne moom tabaski bi sax ak jaamu yàlla ni ñu ko sante góor gi bu ko mënee noonu lañ ko sante soxna bu ko mënee waaye nag góor gi su ko mënee mën na yóbbale soxna moom comme moo ko ci këram la nekk mu di ko dundal te atteb mbokk la ndax soxna du mbokk mën naa ma ñu doon mbokk waaye dañ koy yëgal ci mbokk moo tax bu dee ñooñu boo leen yéene waale moo ci leen ndax soxna si mën naa am alal bu tabaski nekk sunna ci moom borom këram ne ko bàyyil ma yéene waale sama xar waaw day am yoolu tabaski waaye nag xar mi moom kii jekkul moom léegi beneen xeetu yéene bi it mooy yow bu fekkee da ngay rey am xar moo xam ne yéene woo ci sa bopp yow da ngaa rendi ñaari xar benn bi muy sa bopp wala ñii mu wax bu ko defee nga rendi meneen xar nag meneen xar mi nag ku la neex nga yéene ko ci moom sartu ci dara ginnaaw yow bokkoo ci man nga ni mii xarkat sama xarit yeeg sama dëkkandoo yeeg ñu xam naa ne am bu ñu amoon dañ tabaski yàlla mooy sa wax ne bi mu tabaski daa rendi ñaari xar benn mu ne bii maag sama waa kër bii ñi bëgg a tabaski te mënuñ ko sama xeet kon daal jëndum xar moom di ko yéene soxna si maanaam nga xam ne day mel da nga ko soxna si day jàpp ne moom nga jëndal xar bi loolu moom xam nga loolu mooy li nit ñi baaxoo def fii rek maanaam day gis koo xam ne moom lañu sant bu tabaski du tabaski am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba am soxna sax doo ko loolu fi xaw si loolu moom laay bëgg a leeral nit ñoo xam ne ba leen tabaski bañ leen sant tabaski daw gërëm célibataire bu am xaalis ñu ne ko tabaski sunna la ci yow du lànk day dem ba kër jett ko am soxna am yu bari war ko tabaski waratu ko ci lay door tabaski kii man mooy ne daanaka dañoo jiital jàpp ne soxna see ko moom waaye bu dul soxna see néew ci da nga xam ne jaamu yàlla goo xam ne ki ko mën lañ ko sant du moo tax bàyyi xel la ndax yéene jooju jaamu yàlla goo xam ne da nga ciy ñàkk sa alal sonn ci ba noppi doo ci am tiyaaba lu moo tax moytu yi mel ni da ci am nag ndax boo ko deful ngir yàlla rek doo ci am tiyaaba waaw faaw nga def ko ngir yàlla xam ne yàlla la su boobaa leneen nga ci yéene waaw nga def ko ngir yàlla képp mooy tax nga am ci am jërëjëf ndax dana dagan ci maanaam ay mboolooy jullit ñu bokk kenn ku ne joxe dara ñu jënd am xar menn xar ñoom bokk sëñ bi xam nga li borom wax mooy tabaski ndawal gi deesu bokk njëg gi ñaari nit bu ñu àndoon dem jëndum xar ñoo rendi ko kenn ci ñoom amul tabaski est-ce que bu ñu doon noonum xar wala ñu bokk ko jënd wala ñu may leen ñu bokk ko rendi kenn amul tabaski li ñuy wax léegi tuyaaba yi lañ mën a bokk waaye ndawal gi kenn koy moom yow moom sam xar nag ñi mu wax nii sañ nga leen tee yéene wala nga am sa meneen xar yéene ci ku la neex waaye nag yow am ndawal gi tuyaaba ji la ñuy am ñoom waaye ndawal gi yow bu yàqu waaye kenn du ko bokk saa bu ñu ko bokkee rek ñi ko seq kenn tabaski bi jërëjëf kii mu ne dafay laaj mu ne ndax dana wér ci jullit bi mu rendil am tabaski yéene ko ki nga xam ne dafay faatu tuyaaba ji ci mazhab Malik bu fekkee ne moom ama muy faatu dénkaane wu ko woon dañuy sib moom di ko tabaski dañ koy sib waaw nit nag man dafay jóge ne bëggoon naa bu ma jógee na njaboot gi nañ ma tabaski sama xar mi nañ ko bàyyi tabaski ma ko boobaa dañuy sant njaboot gi ñu wéel ko waaye jékki-jékki rek dama tabaski sama waajur wala sama xarit bu faatu woon dañ koo sib ci mazhab bi jërëjëf sëriñ bi mbokk bi dafay laaj mu ne ki nga xam ne dafa jënd am xar maanaam xar mu baax ba mu yàgg am ci yaakaar ba mu yàgg xar mi faatu xar mi jekki-jekki faatu wala daal mu jekki-jekki sàcc ko moom nan lay def nu wutaat meen xar xanaa gis ne bu ko tëral moo tax fi ne bu ñuy tër xar bi di ko rendi am na noo koy tëralee xar mi daanu far damm dañ lay wax tegal moom di wuti meneen ndax bu demee matul tabaski ndax day soox booba moo tax
loolu daal du lay daal. dama yeewu rek fekk ci guddi gi ñu. waaw wala xar mi jekki-jekki wopp ci diggante bi faatu fi. wutal meneen boo ko mënee xam nga ñaaraam boo ko mën wàcc na la. dëgg la de. ki am njëgu meneen nga xam ne moom xam na ne xar mi kat am na lu ci dugg ba lam ci yéene woon amu ko. bu dee dañ ko sàcc perte ma amu ci ndax sàcc du rees buñ la moom yàgg borom delloosi ko wala bu yemal xaay mu delloo fay la sa àq. foofu la ëpp njëriñ. waaye nag yow tabaski googu. benn nga man ko wutal meneen mënoo ko wàcc na la. waaye du ñu wax ne masan daal amoon na yéene tabaski sàcc na xar ma kon tabaski bi jeexee wàcc na ko. jërëjëf xam naa ne ñetti laaj yi dama koy boole ñetti laaj yi bokk bi dafay laaj mu ne lan mooy ban waxtu lañ war a rendi tabaski ban waxtu benn bi mu ne lan mooy atteb rendi ki nga xam ne dafa rendi njëkk imaam di rendi beneen laaj bi mu ne lan mooy atteb ki nga xam ne dafa fàttee wax bismillahi turu yàlla tudd turu yàlla ci ba muy rendi. waaw xam nga rendi waxtu bu dee ilimaan la. ci xam nga tabaski ñetti fan la. ci masab Maalik fukki fan fukkeelu fan fukkeelu benn fukkeelu ñaar. fukkeelu ñaar boobu jant bi xasee soo. tabaski jeex foofu la yem. ñii ngoro naan damay tabaski sama soxna di ko def ñaar fukkeelu naa ñu tabaski wu. ñii dajaloo dina soxla da nga xam ne tabaski ñett bu xasee ba fan. reyum xar la ñuy def daal. ñii reyum xar. léegi nag bis bu njëkk bi dee ilimaan. bu jullee boo xutba ba noppi foofu la war a rendee. sëñ tere na njëkk loolu. ñi ci des ñëpp nag seen waxtu mooy bu ilimaan rende ba noppi ci bis bu njëkk bi moom ku njëkk a rendi sa ilimaan wala ngeen rendoon am nga yàpp waaye amoo tabaski waaw ñu ne bu ilimaan rende ba noppi loolu mooy masawu imaam bi la jiite. imaam ji la jiite. waaw bu ko defee kon waxtu bi mooy loolu yor lay doon. ilimaan ji moom wax nañ ko waxtam ki ci des day déglu ilimaan bu dee bis yi ci des nag bu fajar xasee jot ren di guddi dañ koy bañ moom. ci masa bi ku ko def amoo tabaski waaye masalan tey kii amutoom xar ci bis bu njëkk bi wala ni nga wax ne ñu sàcc xar ma moom toog ci suba sa xar ma feeñ bis fukki benn mën na ko ren di waaye foofu moom fu ñu jullee suba rek fajar jotee rek mën na ko seet baax na ba jant bi soo foofu ren di baax na bisu ñaareel ba it noonu kon loolu mooy waxtu bi kon ñu xam ne daal tabaski moom bu jant bi xasee soo doo ko rey dangay bàyyi ba xëy. bu dee bis bu njëkk bi il faut nga xëy ba naaj ba ilimaan julli ba xutba ba rendi nga daw ko yi ci des nag bu jant xasee bu fajar xasee jot nga xam ne salaatu xayru minan nawm wax nañ ko sañ nga ko rendi waaye bu jant xasee soo nga bàyyi. waaw ñetteel bi mooy ku fàttee wax bismillah yi. waaw dañoo sopp wala boog ab sart la ci sax boo ko fàttewu booy rendi da ngay wax bismillah boo ko fàttee dana baax. waaye boo lànkee fàttewoo ko lànk ne doo ko wax boo medd la. li ma ta bàyyi xel foofu it mooy jullit moom lañ bëgg mu rendil boo xam xaram ngir royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag jullit bu góor bi ak bu jigéen bee ci yem fii dañoo siiw jàpp ne jigéen mën rendi ci lislaam jigéen mën naa rendi. kon jigéen sañ naa rendil boppam. mooy sunna it nag waa même xaram na ko rendi bu ko mënee bu dee góor gi bu dee jigéen bu dee gone gi ku dem bu mënta rendi nag la ñu wax ne wakiil keneen kooku ne muy wakiil it na doon koo xam ne wóolu na ko ci diine muy koo xam ne si daram ci diine wóoru woo ko bu ko rendi loo sama xar ndax jaamu yàlla bu dee ci tabaski moom ab julit lay doon sart la ci ku rendeloo ku dul julit du dagal xëy na bu doon nag ab gàtt leneen moom nga xam ne gàtt booy defar nii rek ahlu kitaab seen ren dagal na ci lislaam waaye tabaski moom day jaamu yàlla kenn du ko rendeloo ku bokk ci jullit kon faaw ab julitu koy rendi dégg nga waaye li gën mooy yow mi ko moom nga rende ko sa bopp moo xam góor nga moo xam jigéen moo xam maa nga wala boo ko mënul nag dañuy sib sax nga man ko ba noppi di ko wàcceel keneen dañ koy sib jërëjëf mbokk mi dafay laaj mu ne naka la ñuy rendee ci sariya maanaam rendi ci sariya dañuy bëgg li ngay rendi bu dee xar la xam nga daa am yoo dañ leen di rendi am dañ leen di loj xar ak bëy ak nag dañ leen di rendi giléem dañ koy loj da la ñuy rendi dañ tëddee wetu càmmooñ nga xam ne yow mi koy rendi jublu xibla sa loxob càmmooñ mooy féeteeg bopp bi su ko defee nga ñàdd ko ñetti yëf lañ ciy dagg li ñuy tuddi xulqóom ak ñaari wadaj yoo xam ne ay sidit la yoo xam ne yoo xam ne ci la deret gi jaar xulqóom mooy boli gi waaw yoo xam ne ni yaakaar naa ci la noogi jaar ñett yooyu la ñuy dagg te daggee ko ci kanam boo ko daggee ci ginnaaw meddi waaw loolu mën naa bàyyi xel ci kanam lañ koy daggee moo tax yooyu yëpp nag daa bokk ci yi nga xam ne sax dañ cee war a tàggatu pour ñu bàyyi nit rek mu jékki-jékki di dañ ci tàggat nit ba mu man ko ku mën a gutoon war nga ko jàng ba man ko ndax jaamu yàlla la maanaam daal moom ñaari sidit yi séq boole gi
ak bëli gi lay dagg ba mu jeex waaye du dagg ba bopp bi tàggale ko. déedéet loolu boo ko defee baax na waaye nag gënut moom waaye nañ ko dagg ci kanam kenn dagg ci ginnaaw. jërëjëf xam naa bi xaw naa niroog laaj bi jàll moom it naka maanaam dafay wax ne ndax dana dagan ci nit ki mu wakkil keneen ngir mu rendil ko te moom mu bañ a rendi te mi ngi taxaw. waaw loolu wax nañ ko léegi. xëy na kii mënta rendi moom sopp nañ mu teew. buñ koy rendil mu teew. teew ci barab bale sopp nañ ko waaye nag na doon koo xam ne daa dem mënu ko. waaye fii yaa ngi mën a rendi moom rendil sa bopp moo gën. ndax dana jar muy teg loxoom ci mbagg meeg kii demee noonu. mën na taxaw rek. ndax am na teg mbagg yoo xam ne dëgganul. ndax bu dee kële rendil bu dee jigéen a rendilul. te ki muy teg loxo du ma xaram ci moom. kooku dagan. na bàyyi xel. waaw moo tax na bàyyi xel teew lañu bëgg rek. na teew ci bi nga xam ne. moom ñi ngi jaamu yàlla waaye xëy na moo ko bëggoon dawal boppam mënu ko. bu fekkee ko. ñu bàyyi xel ne bu rendi bokk na ci tëjee yi paaka bi nga yor di ko rendee na doon bu ñaw. ñun yàlla Muhammad alayhi salaam daa wax ne yàlla daa bëgg lu ci nekk boo koy def nga rafetal ko. bu ngeen di rey na ngeen rafetal na ngeen di rey bu ngeen di rendee na ngeen rafetal na ngeen di rendee. daas leen paaka ba mu ñaw noppal leen li ngeen di rendee. waaw jël paaka bu ñawadi di ko xaj muy dagg di ko loolu lañ koy tere. mu gën a gaaw moo ci gën mu gën a ñawee bi ci des it na nga ko nëbb. nëbb ko paaka bi mu gis ku mu xam nañ koy rendee. bu rendi moroom bu fekkee da ngay rendi ñaari xar wala ñetti xar bu mel ne taxaw di seen ñuy rendi moroom. waaw loolu de moom da ngay gis ne dañuy dajale xar yi rek di rendi ko. ne ca ginnaaw buñ ciy rendi moom bu ko yeneen seen. bu nappay yóbbu ko feneen door a andi beneen. surtout. teggin te bu ko kenn fees te seddu. loolu mbugal la ndax soo ko door rendi dund gi day def fi ne am na loo xam ne saa boo ko la da koy yëg. yéen ni ba mu sedd nga door ko tàmbalee fees. yëpp ci teggin yi ñu war a bàyyi xel. lan mooy atteb aada yi nga xam ne da ngay gis ne dañ koy def ci rendi maanaam di ko jàppal ak di jël deret ji di laal ci seen jëyee ak yu ni demee. waaw xam nga nit li tax làmbatu baaxul mooy loolu xam nga deret duñu sobe la. maanaam deret joo xam ne ab gaañu moo ko génne. loolu mooy ak damul masfuux sobe la fu mu la taq da nga koy raxas door mën a julli nit nag nu muy jëlee sobe di ko taqal bopp. yàlla day noor. ñàkk xam na. ñaareel ba jàpp la ngir laab la. ndox bokk na ci yi gën a cher ci àdduna jàppaloo xam waxee mënoo fexe ba mu laab kon loo jublu ci jàppal yaa ngi yàq ndox ci doomu njëriñ. ak kan moo indi loolu daal maanaam nga xam ne dafa war a jàpp. yàlla fu mu jógee loolu yàlla xam. waaw xamul suñu mbokki séeréer yi wala ñoom indi wala daal xaw fu mu jógee. di bàyyi xel jàppal ak xëy na nag toppatoo ba mu rafet moom bokk na ci liñ bëgg. waaw sang ba mu set xam ne duuf di ko sang ba mu set bu ma nee am béjjën baax na bu góor bee gën bu duuf bee gën bu weex bee gën. ay tekki wut nag ne bu amul loolu du doy. waaw maa nag yi ci des moom bu dee deret ji moom mu mat a moytu la. ndax taxaal sa bopp deret. gis ñu koy laal di ci laalal gone yi sax léeg-léeg. jërëjëf bokk bi dafay laaj mu ne bu fekkee ne moom dafa am tudd mi dajeeg bisu tabaski gi ci boppam léegi nag mu am menn xar naka lay def maanaam ndax wenn xar mi bu ko rendee tudd mi ak tabaski gi mën nañ koo bokk wala déet. bu ci jubloo ñaar yëpp. waaw ñàkk ñaar yëpp. waaw. kii man. mot naa bàyyi xel. xam nga tabaski dañ cee digle tur deret. ngénte dañ cee digle tur deret. ñoom ñaar mënuñoo wutante mënuñoo bokk leen lu ci nekk ndigal bokk na. ndax boo bëggee am ñaari jaamu yàlla yëpp moom da ngay wut ñaari xar. nga xam ne yàllaa ko sant mu tuur deret ñaari yoon ci bis bi. nga wutum xar ngi tabaski wutum xar ngi tudd mi. su fekkee ne nag benn la mën a am mu xool tabaski moo gën a nekk sunna. maanaam sunna tabaski sunna mu akkada la ci doy bu dee ngénte moom am ñoo xam dañ koo sopp am ñu ne sunna la waaye bee gën a dëgër. kon mu xool jaamu yàlla gën a mag mën na nga caa yemale bu ko neexee. liñ mën a boole mooy tey nga am céet bisu tabaski. mën ngaa ren di xaru tabaski ni céetale ko gan gi. waaw ndax céet santu ci tur deret bari na lañ ci santaane. bu la neexoon tabaski doo ren di xar doo ren nag da ngay dem jënd yàpp wala nga jënd. bu fekkee ne gan ñi nga am jënd lañ bëgg kooku sartuñ ci tur deret. moo tax foo amee dara rek wala nga am ku la doon gànna si sa xare wala sa mbokk wala sa kilifa bisu tabaski xar mi nga tabaski mën nga ko togg ganale ko. waaw waaye nag bu dee tudd dañ caa santaane tur dereti boppam. na bàyyi xel loolu day am léeg-léeg. sama dégg soxna soo xam ne nii daa am mbokkam mu toll fenn. xam ne bañ ko waxee daa tiit
nee ba àgg ci sa mbokk mi toll na fenn di ñu am yaakaar moom dama xam ne ba mu juddoo lañ ñaan yàlla mu màgg ba am doom mu am doom yow ngay tiit ndax yoo ci gàll sa bopp te yàlla tegula ko nga xam ne boo soñoon mu yàqu kooku bu ñu ko bettee ne ko ëmb ba yàqu na day bét mana bu ko ci làmmiñ it bu day jooyee day jinnikal leen ndax am na yu ko ci gàdd yu mu ci gàdd woon yoo xam ne bu judd woon moom problème yooyu nag mbokk yi nañ ci bàyyi xel lii ak jaamu yàlla dañuy fexe ba yamale ko fu mu yàlla ku ko mën def ko ñii wëreelu di ko laaj fu nañu dugg fa waaw loolu yàlla sant ku ko mën wàcc na waaye faw bu Tabaski amaguma xam ne fii de bu yore teroo rek jàmm yëpp mooy am nga xaral am nga xar amul solo barakallah nañ ko dugal fi mu doon noppal ñi àndal daal moom lay bàyyi la xel ñëpp ñaan yàlla it ñu àgg ca jàmm luñ ci def na yàlla nangoon fàttali mbokk yi ne ñuntu yàlla moo alayhi salaam noonu na bu weeru Tabaski teroo ku nam ma Tabaski loolu bokk na ci xadis yi sukkandiku ba du farata ku ci nam ma Tabaski bul laal kawar bul laal ay wey bu weer wi teroo waaw bu weer xasee teroo juróom-ñeent ba bëggee Tabaski bu nopp ba ren di xar bi bu fi dagg kawar genn bu fi lew yi loolu sunna su islam soo demee nag ba julli ba ñëw dañ ren di xar mi nga door sañu def li dara masha Allah juróom-ñeenti fan yëpp bëgg nañ ko leen woor wax na ci it nag mbuuso bi nga xam ne day fekk bu ko waree la masha Allah buy wari day fekk juróom-ñeenti fan yi Tabaski yëpp waaw rawatina ñaar yu mujj juróom-ñeent waaye yëpp juróom-ñeent yëpp lañ bëgg ko leen woor li ñuy wax ne bëccëg yooyu moo gën ci at mi maanaam fukki fan yi mu ci Ramadan ay guddeem moo gën ci at mi waaye fukki bëccëg yi Tabaski ñoo gën ci at mi masha Allah am na xarit bi nga xam ne kenn defalu yàlla lu gën def lu baax ci bëccëg yooyu daal xam naa ñuy dàkk yow ma arafa bi kon mu boole ci juróom-ñeent fa yëpp lañu war a boole ak am ñuy woor bisu Tabaski gi ba war na saxaaba yoo xam ne dañ daan génn ci bisu yooyu dem ci marché di kabbar di bàkk yàlla masha Allah dañoo bëgg ci yooyu mat bàyyi xel la fukki fan ci jiit Tabaski jërëjëf kon ñu bàyyi la nga tàggoo kon jërëjëf sëñ Blaat ñu ngi dellu di leen sant leen gërëm di ñaan yàlla defal ñu tawfeex yëpp yàlla àggale ñu ci ba ñu weesu ko te li ñu ci santaane bu may ñu mën koo def allahumma amin mu nangul ñu def yi sàmmal ñu suñu kilifa yi Cheikh Mouhamadou Mountakha bokkam yëpp sàmmul islam bi sàmm diine ji sàmm réew mi ak ñi ko dëkkee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf sëriñ bi yal na yàlla nangu ñaan yëpp suñu borom yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha ak mboolem kilifa yi diine yi te defal ñu tawfeex weeru tedd bi ñu nekk ak bis bi ñu jublu ñu àgg ci ak jàmm te teewe ko déwén te suñu borom jàppandal mbir yëpp ci wér gi ak ci poos yi ak lépp loo xam ne rek mooy tax mu jàkk kon mbokk yi gis ngeen bind yi lañu indi woon di ci gàggantiku ci seen émission gàggantiku bi nga xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma moo koy amal ci weer wu nekk ñaari yoon di ko jaarale ci chaîne bii di MKTV ak GMT TV ci YouTube bi wala ngeen seet ko ci Facebook ak fu nekk rek ci support yi nga xam ne ci wàllu jumtuwaay yi nekk ci biir support yi da ngeen ko ci mën a topp ak fu ngeen mën a nekk ci àddina bi ni ko noonu tamit fu ngeen mën a nekk bu la neexee ngeen yónnee ay laaj ci WhatsApp ci numéro bi di 78 689 28 28 78 689 28 28 kon ñi ngi gërëm bu baax sëñ Abdou Khadir Bousso mi réalisé émission bi ak bokkam yi nga xam ne ñoom la àndal ñuy yor caméra yi di Serigne Cheikh Diop ak Serigne Bàcc Ba di gërëm tamit téléspectateurs yi ñu doon topp yëpp ñi nga xam ne ñooy bind ay message ak ñi nga xam ne ñooy yónnee di ñaanal Serigne bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di